Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. xamul ne boppam lay yàq waaye Moustapha moom sallallahu alayhi wa sallam Moustapha moom ay noonam sax daal ñu ko yàq dëgg la maa ngi daaneel xam nga Abu Jahlin waaw mooy bàyyi nag képp ku soxor ku kañaan maa ngi wax li boo lambee nit ba yëg ne dafa añaan ba mu soxor pour xam kuy bàyyam jëlal Abu Jahlin rek def ko muy bàyyam yal na yàlla musal ci feebaru kañaan baaxul de Abu Jahlin daa xëy def na lu weex ci dëkk bi أرأيت الذي ينهى أرأيت الذي ينهى عبدا صلى أرأيت إن كان على الهدى وأمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى أن لم يعلم بأن الله يرى الله كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدعو ناريو سندعو زبانية يا مصطفى كلا لا تطيعوا واسجد واقترب باي شيخ جوب nga bokk bàyyi ma ne la bàyyi Cheikh Diop bàyyi nas ndax ñëpp la mag ay bàyyam yu ñoon ñu am bàyyi ñaar ah loolu bi moom des ok léegi nag bref ma jàdd ci li ma bëggoon a wax ba mu defee pax mu rëy ma moom Abu Jahlin maral suuf ca kaw def ay xeer ak i dëj ak i weñ ak i xot ci bitir ak luy rey ak luy gaañe tooke pax ma bëggoon Moustapha ñëw seet si ko jaar sa piège ba mooy ndëgg sërëx sa bu dugg ca dee noppalu benn yoon ak jërë damar ba baax woo doom kaay ma yónni la sa Mouhamad nga wool ma doom ñu ne ko papa man du ma dem ma bàyyi yónni ngay dem du ma dem ndax kat boo ko woowee du ñëw li ko def barki démb ci ëtt bi ñëpp ko gis dégg mu ne ko doom kaay ma yónni la yow xanaa xamoo foofu kaay ma wax la yaa koy tooñ mu lay baal di lu nekk affaire bi yàqu na ba pare yaa koy tooñ baal ma rek ngi daan tuuti rek ba jox incha allah xanaa xamoo doom kooku yaa koy tooñ mu laa baal pour dem ziare mbokkam jaral na ko lu ne rawatina ku feebar du tànkam lu da lay seet te mën na ko sa bàyyi daa feebar mu ñëw fekk yaakaaru jaam yi yaakaaru àdduna ak àllaaxira borom leer gu leer xat ga borom kanam bu ko war a bakkan ba ne caw nopp yi rëy ndombal baat ya sànni kanam boobu rëy bët ya weex rëy ñu ñuul kokk tuñ ne tolloo
Moustapha bët ñi wex taal buy wax leer yi jóge ci dënnam laal gorge bi dem jeex boobu tabassumu noomu di faaw billahi te dul su rek waxaat ko waxaat ko waxaat ko Sayyidullah sayyidun tabassum sayyidun mooy sang la moom Rasulullah mooy sangu sang yi la yàlla bind moom la yàlla jël mu nekk sangu ñëpp moom Moustapha sayyidun dako tabassum dako ay reetaanam tabassumu ak muy la musul ree ba teg ko ba Moustapha wal mashuwayna Mamadou Lamine wal mashiu doxam moom Moustapha daanul parax day doxam daanul rëppi doxam masho ba Moustapha wuy na nak la daan dox boobu Rasulullah wa naxmu irfaaw daanul nelaw ay xaran wa ndongo nelaw Moustapha irfaaw danaan gëmm bëtam xol bay xoole waaye ba ay gëmm organisateur yi signalé nañ ma ne mën a arrêté wallahi كل البيك مدنا في جالس باب وفي باب سيدي بايو مود سجر وي بايو مود سجر ak ziara di leen bal wax di leen baal di ñaan yàlla mi yore jéggal yal na yàlla boole ñu jéggal di ñaan jataay bii yal na yàlla boole ko jataay yàlla gërëm di jiital ci nuyoo bi Thierno Alpha Ibrahim di ko ñaanal yàlla yal na yàlla dëggalal ko yal na sut mag ñi fan te deseg barke bi di gërëm sama nijaay Babacar Diagne di ko ñaanal yàlla yal na yàgg jiite di gërëm sama sang bii nga xam ne tey mooy taaw bu mat sëkk taaw di libaas di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla wéral cëram yal na yàlla yokk maxamam di sant ak yàlla bu baax di sant Seydina Babacar di sant Seydina Aliou di sant Alaaji Birane Sarr di sant As Dieng di sant mboolem ku teew fii ñu ngi jël cant gi nag ndax liñ ma santoon lot naa ci wax ku ne xam ne temps dafa seer te wax dëgg yàlla lii ku ni du dara yaadul dara lii ku ne neexul yaa neexul kon jëmba nee na mi ngi gërëm yàlla di jur ci yoon sallallahu alayhi wa sallam di gërëm way jur Baye Babacar Diagne di gërëm magam libaas di gërëm borom këram di Thierno Alpha Ibrahim ndax wala fi dañu ni tool yi jël ndox Baye libaas moo yanu yan bi yal na yàlla kàttanal la Baye libaas moom la góor gi xool moom Fati Dieng sa sët Aline Fall nee na li nga yónnee woon egsi na nee na mi ngi lay ñaanal yal na nga fi yàgg gu ànd ak wér di ñaanal Seydina Libaas
ndax man bu ma ñëwee fekk moo fi sama nijaay bu ma koy fekkee dafay mel ni moom laa fi fekk te nag kenn ku nekk ñaan nga doom yoo xam ne ji ku ko xool xool la ku ko xool gis la kon Thiam ñu ngi lay gërëm di gërëm monsieur le maire di ko ñaanal yàlla fédération bii nga xam ne tey yàlla moo dogal ma jiite ko ànd ak sama bor yu baax yii lu sotti rek wala lu jag rek wala lu jàppandal rek ñoom la man rek mënuma dara kon nag ku dul gërëm nit doo gërëm yàlla te monsieur le maire yaakaar naa ni sunu xar kanam ak sa xar kanam yàgg na jàkkaarloo ndax fii béréb bii lu fi xew lu nekk nu teew fi sunu geesoo daan nu gis ku ne xam na ni nag yitte yi bari na waaye yal na yàlla kàttanal la yàlla bu yaakaar tas fi ci des jëmba nee na ñu ngi gërëm borom këram di ko ñaanal yàlla Thierno Alpha Ibrahima di gërëm suñu soxna yi nga xam ne tey bi ñu ñëwee wàcc oto bi ak suñu doom yu góor yi ñu ngi ci naaj bi taxaw ngir lan parce que yéen satisfaire nit ñi ñu lekk lu suur naan ba màndi ñoom dañuy togg ba mu ñor joxe ko ñu ci sax mos ba xam saf na xorom wala déet waaye nag kuy liggéey na nga liggéeyal yàlla yàlla dàq fay kuy fay kon yal na yàlla fayal lu leen di ñaanal suñu waajur Baye Babacar Dieng yal na yàlla dolli leeram yal na yàlla yaatal barsaxam yal na yàlla beesal yërmandeem yaa ngi jëwee puso bi mu réer de tey de bu ñëwoon Baye Babacar rek ñu ñëw doo defar sa toogaay ndax nii rek nga daan ànd ak moom nii rek nga ko daan taxawoo kon bu wanee gannaaw ngay doxal mbir mi ndax nag dañu ni fii la nag moom moo ni fii la moo ni fii la moo ni fii la man foofu laa mën a yem ndax moo ni fii la kon nun ñi nga xam ne tey maa ngi ñoonu xool jox nu wallahi du ñu jaar fenn te jaaruñu fii lépp fu nu mën a jëm bu nu la fekkee bu nu fekkul libaas ak may bañ bu koy toogee bu nu ñëwee siyaar ko talal ko loxo mu ñaanal ñu def sañ yaakaar fii bërëbu nangu ñaan la képp ku fi am aajo na nga ko ci dugal nun nag ay ndaw lan yoo xam ni di sëñ naa Babacar di wax rek kuy bëggal yàlla kuy wéeru si yàlla kuy tawasalu Seydina Muhammad ndax mooy bunt bi kooku mooy bunt yàlla kooku moo saf suñu borom lépp lu ay bëgg nag te jaarloo ko ci moom yaakaar naa ni doo ko am kon yal nañu ko yàlla fayal di wax jataay bii yàlla bu mu nekk suñu mujjam jataay suñu xoolante bii yal na yàlla xool nu bëtu yërmande yal na yàlla defal nu njëggal yal na yàlla defal nu faju aajo ku fi indi aajo yal na ko yàlla faj ku fi indi bàkkaar yal na yàlla jéggal la sa bàkkaar ku fi indi jàngoro yal na yàlla saafara sa jàngoro ñi ngi gërëm nag képp koo xam ne kii jóge nga Dakar mbaa nga jóge ci yeneen dëkk yi ngir ñëw fii ngir jëmmi yàlla ak bisu Serigne Babacar Diagne bii ak Seydina Libaas ñu ngi lay ñaanal ñaan goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di sàkkuwaat ñaan ñun fédération ndax kat lii nu Baye Babacar bàyyee ñaan nu yàlla mujjee puso bi mu réer te nag ñaan amul lu mu mënul léeg-léeg nu def waaye xamoon naa ne ren wallahi xamoon naa ñii lay ndax nit day am yaqin ni li muy ñaan day am yaqin ni yàlla dana ko defal sama nijaay nee na yonent bi moo ñu gane si monsieur le maire da nga tardé tuuti wallahi sànq boo fi teewoon yaa xam ne yonent bi teew na fi kon yal na yàlla fayal na ko maa ngi gërëm ñëpp nag waa Wade TV ak lan Open TV. Open TV. mu ngi nii taw Cheikhou Dieng. ak Fawade TV Cheikhou Dieng. Mame As Diop. man moo gërëm gërëm. ak RTS. ñi ngi leen di ñaanal yàlla rek. di ñaanal ñëpp jigéen ñi ci waañ wi wax dëgg yàlla yal na yàlla fayal nu leen sunu doom yi yal na yàlla fay leen ndax nag ku dem sa tool yi ba mujj ci lay remplacer ñëw gon xamal ni jeexal nga te kat sunu doom yi macha allah yal na yàlla defal leen cat yal na yàlla defal leen cat téer nag tolluñu nii de waaye yàlla mooy tànn si ay jaamam ñu ko soob liggéey loo leen kon yal na yàlla fay leen allahumma salli ala sayyidina Muhammad
yal na ko jiital nekk turam ak santam di si jiital sëñ Alpha Ba moom kenn Ibrahima Ba Alpha Mamadou Ba ak Amadou donc ko nuyu bu baax di ko wàcceel wàccuwaayam ak wàccuwaayu ay maamam ginnaaw loolu ngeen nuyu monsieur le maire ak action bi mu àndal di góor gi Sow te bii dafa naa ni yàgg nañ fee ñëw yàgg nañ fee ñëw si tay yu mel nii waaye yàgg nañ fee ñëw ngir waxtaan man bu ko yàlla saxalee ak léegi kóllëre gi nga xam ne moo dox suñu diggante dama ko jaayante woon yàlla ñu maa ngi àndaa moom si liggéey ba tam bu si génnee ma génn si bu si saxee si lay sax loolu dama ko gisee woon sama diggante sama borom moo taxee du teppeeku mukk ndax bu teppeekoo ma war yàlla muy ku baax muy ku jullite muy ku bëgg mbokkam bëgg ay xaritam kon yéen ñaanal yéen ñi ma sama mbokk yi nga xëy di nga fay di gàtte xamu leen ko kii mooy Jumalu Ka nekk maire commune Kër Momar Sarr dëkk nga xam ni dëkk yu ko wër yëpp tey te bokk ci commune am yàlla dimbali ko ku fa dem ku nekk daa fa fekk la xëy ni moo ko fa def bu dul école di ndox te yàlla dimbali ko bokkul ci président commune yi nga xam ni dañoo jaay seen suuf bi boo gisee mu nekk fi ba léegi dëgg loxo moo tax nanguwu ko jox ñeneen ñi ko liggéey mu bàyyi ay dëkk kon loolu mu am solo ñoo ko gërëm bu baax di ko sant si jàpp kóllëre gi man moom dem na si ba sama doom ak i doomam dem na si ba sama jabar ak i jabaram kon loolu dafa lu yàgg la maa ngi sant di ko gërëm ndax dinaa def sax même conseil te ba ma nekkee conseil te defoo ni woon nii am nañu jafe-jafe du ñoo wax loolu lu jafe si nit la di jaare sa mbay jàng bu sa waxee rek mu def ko loolu nag yàlla na fekk bu yàgg maa tam yal naa bëgg lu ma am yàlla naa bëgg lu ma am ku nekk ku bëggul ku bañ lu war a am tooñ nga waaye ku bëgg lu mënu amee tooñ nga loolu yàlla xiir noo bëgg ci lu mën a am ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaw Dakar yi ñu ngi leen di sant ñee tey doo def animation yi sama doom sama sët kee sama mag ko jur kee baayam bu leen jaañeen maamam laa bu delloo si bu delloo si yaayam mu nekk sama jarbaat sama jarbaat waaw ndax Libaas Kombooj moo jur yaayam Libaas Kombooj Jilimaan Mbóoj ma ko jur ak Awa Fara ma jur Baas ñoo bokk ndey ak baay kon ñoom si fi nekk ñëpp si taabal jëwal ko ñëpp sama sët ak sama doom ñoo fi nekk ñii fi desee ci saa liggéey nekk noonu kon maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen taxawaay bi yàgg lu mu toll sax manqueur di gën a ñaan yàlla na yàlla dëggal taxawaay bi yàlla na yàlla jàpp si ndax yenu yàlla kat du diis yenu jaab nag mën na diis waaye yenu yàlla du diis ndax bu la yeneen dañ si jàpp kon yàlla jàpp si yéen bi forme Sidna Muhammad yi nga xam ne ñoom nga àndaal si ñu lay jàppale yàlla dëgëral leen yàlla dimbali leen yàlla defal leen koom
bay li ngeen yéene ci def ngeen def ko rajo Sen TV bii mu di Sen TV ban la Fawade sama maam ak Fawade sama maam ndax Fawade ak Ndate Wele ñoo bokk bàyyi Ndate Wele moo jur Ousmane moo jur Fatou Wade Fatou Ndate Wele mu jur Ousmane Diagne mu jur moom kon xam ngeen loolu wala déet waaw Ndate Wele ak góor mag Wele ak Fawade Wele ak maam Alpha Wele ñoo bokk benn baay maam Alpha dafa bokk ak maam kii mu tuddi maam Fawade ndey ak baay du bokk ak sama maam benn baay man su ko neexee taral sama loxo ci kër Alaaji Maalik laaj addiyee lekk kenn du ko dindi loolu yàlla def kon ñu ngi leen sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen ñaanal yàlla yal na yàlla fekk seeni fan bari ngeen di tay yi yéen nga am yéen aw wala ba sidna Muhammad la kii waxoon nag sama doom bi waxoon yeneen la yonent bi tey ku si bëgg a yegg rek da ngay nangu def salaatul fatiha yonent bi ku si bëgg a yegg di nga mën di salaatul fatiha ak fatihatul kitab ndax ñoom ñaar ñooy ñoo ànd ku si nekk mën na jaxase morom la arf yaa bokk ñoo bokk li jàpp ci lim laa ilaha illallah ñu doon wax tànk ba tax mu jaxase nu tubaab bakar la xam nga tax mu am doole yonent yàlla Muhammad moom nuy jaxaseeg moom foofu yonent bi juróom-ñeent fukk la ak ñaar nga teg si ñeenti adas mu juróom-ñeent fukk ak juróom-benn laay Allah nekk juróom-benn fukk ak juróom-benn nga teg si ñeenti adas mu 70 di kun moomu nag soo ko doole fee faa nekk téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom muy laa ilaha illallah foofu la yonent bi jaxasoo yàlla moo tax baal leen màq na maa ngi xabaabal ndax sama seen ñi fi kat ma delloo ko wax mbir yi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bismillahi rahmani rahim. Monsieur le maire du Ka. maa ngi tàmbali suma kaddu sant yàlla moo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi ma may mu mën a bokk ci jotaay bi tey te kudul yàlla dunoo ma fekk ko ci fi ma ko fekk maa ngi nuyu jotaay bi yëpp tàmbali nuyoo bi ci suñu sëriñ ci suñu deret ci suñu sax muy Cerno Alpha Ba am mbokk bu baax dafa neex ndax am na ku am mbokk waaye demewul ni mu waroon deme kon ku am mbokk bu baax da nga war a sant yàlla kon ñu ngi sant yàlla suñu borom dañu yàlla mayee ñu bokk ci Alpha ba nekk suñu sëriñ nekk suñu lu bari doon ko fekk ci jotaay bi yàlla may ñu fekk wat ko ci jotaay bi maa ngi lay nuyu bu baax baax di nuyu jotaay bi yëpp ci barki yonent bi ma jox la ko nga jokkal ma ñëpp nuyoo ak sant ak ngërëm ci jotaay bu tedd bi di bis boo xam ne bi bisu Kër Momar Sarr la ndax bisu Mbaye Diagne mii ak ñi mu sekkal bisu bi bisu Kër Momar Sarr yàppa ndax Mbaye musul tànkam lu bisu kenn kon benn naaw dama la nuyoo damay nuyu Mbaye Diagne nuyoo ko bu baax nuyoo njabootam yépp góor ak jigéen di nuyu wax dëkk bi jël suma nuyoo jox ko ma nuyul ñu ko dëkk bi yépp nuyul moo aussi ñi mu bokkal
bis bii tey di bisu yonent bi waaye itam ne bis bu ràññeeku ci bisu kër Mama Sarr maa ngi lay nuyu Jaañ di nuyu seen njaboot yëpp nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu délégation yi nga xamante ne on naa ko sànq mooy ñi ànd ak Alpha ñëw tey def kendal siyaara ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bu tedd bi di bisu géew di bés kër Mama Sarr yëpp maa ngi jéggulu ndax maa waroon dalal gan yi ndax ko génn sa bis boo ko mënul jot itam génn ci bisam war nga fekk njalbeen bis bi waaye bis rek kat ade rek moo tax ñëpp jiitu ma fii di nuy imam dëkk bi di nuy njaboot bi fi nekk yëpp di nuy Libaas maa ngi lay nuyu di sagoo ci yow ak say rak ak ñi nga bokkal Mbay Jaañ yëpp maa ngi nuy jëmb Jaañ maa ngi lay nuyu bu baax ndax am mbokk doom bu baax dañu koy sagoo comme ni ma waxoon sànq ndax doom bu baax boo ko mën a yebal sa jëmm la fay mottale bu fa manqué sa jëmm rek nga manqué su mottalee sa jëmm foo dem nga mot ko maa ngi lay gërëm bu baax gën a ñaanal yàlla suñu boroom yàlla di yokk su suturo gën la jubale ak kele yàlla na dénkate di ànd ak góor gi mii di sama premier adjoint maire di nuy ñëpp bi ma gën a nekkee ba ma accès Fall Aliou maa ngi lay nuyu dama bokk ak yow lu bari bekk ak yow yonent bi bokk ak yow kër Babacar si bi nga sax wax sax man su nit tuddee Babacar si ak njabootam damay kaw a daan lu tax dama am ci njabootam lu bare yoo xam ni am na sax mukaddam yoo xam ni tey na asuwuñ ko ma santeek yàlla suma borom ñi nga xamante ne moo ma ko defal ñu bokk ndaam bokk sama doom xam nga lu ci nekk muy di wax ne Mbay Jaañ mi sama wallare la sama karit la ndax kam ron kam nga yi li ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko boole ci yàlla mooy karito yàlla tan na ko mu def ko karit boppam defal ko lu mu deful benn doomu aadama karit boobu nag karit boobu nag moo tax sama diggante ak Mbay li ñu wax ci jullit moo ngi ci Mbay ñett Mbay jullit la Mbay fu am pas-pas la Mbay ku tabe la sama diggante ak yàlla laa wax duma jibe la waaye mun naa seet nag li ma kan ci Jaañ maa ngi lay gërëm maa ngi fekkaale suma taalibe ci yow di fekkaale suma collègue ci yow suma fekkaale suma pas-pas ci yow Mbay mii mun naa ko wàcc alquranil karim ak bisu bu jàpp bisu yàlla bii tey ñu daje politique boole wu ma ak moom politique itam du ma tekkale ak moom ndax xam na sama soppe la lu mu am maaka moom kon Jaañ maa ngi lay gërëm maa ngi lay sant maa ngi lay ñaanal yàlla njaboot bi nga jiite fii ak feneen fudul fii yàlla na la ci yàlla jàppale yàlla yàggal la seen kanam tariix bi nga bokk ku ci ràññee ko nekk sax koo xam ne kii yow yaay njiit ñëpp te loolu du caakaan yàlla moo la defal yàlla na yàgg ci yow yàlla na sax yàlla na yàgg tey na kaddu yi guddi na guddal na waaye cofee rek moo ko jiital cofee rek ak mbégte ak
mbay mi ba ma doon wax ci moom du ma xam fan laa jëm ndax rek li nekk suma diggante maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal yàlla dëkk bii yàlla na ko yàgg jiite njaboot mi nga xamante ne da nga leen jiite ci famille ak l'islam yàlla na nga yàlla di leen jiite yàlla jàppale la ci jiite kaddu yi lii la woon xëy na guddi na sax waaye cofeel bi mooma àggal foofu waaye boo ma waxee rek man mënoon naa ñàkk wax ndax ku ñu waxal mën a wax lu tuuti te man waxal na ma maa ngi nuyu njaboot bi yëpp benn alpha lu ngi lay sagu yàlla gërëm bu baax baax ndax sa diggante ak ñun mbay def ko yokk ba mu yàgg foo xam ne fii fu nit ñi toll dana ko seen cofeel bi am mbokk bi ak leneen lu mu doon lu ne mbay def ko yokk boo ko tullu ni ngay seenoo jant bi noonu nga koy seen yal na yàlla gën a defar seen diggante ah macha allah kontaan nañ bu baax ñu ngi gërëm ñi animé gàmmu gi ñu ngi gërëm ñi animé jotaay bi fu ngeen dem ci biir commune bi mooy Kër Kaan ngeen nuyoon ñu waa Kër Kaaya tey na sax bu soobee yàlla fas nañ yéene bu ñu mënee incha allah dana yegg foofu soog leen suñu siyaar bu ngeen génnee commune bi dem Séer ak fu ngeen mën a jaar ngeen nuyoon ñu xadar bi yëpp ak bokk yëpp ak jullit yëpp ñu ngi ñaan yàlla yeggal siyaar bi yàlla delloo leen ci jàmm ngeen bàyyi fi jàmm allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim jërëjëf monsieur le maire. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax alhamdulillahi rabbil alamin di ziyaara jotaay bi jiital ci ilimaan Serigne Mbaye Diagne Serigne Jibi ak suñu maire ak adjoint bu mu àndal ak ñi ko bokkal ñëpp di nuyu soxna Faat Soog Jóob ak soxna Jëmbëg ñim ko àndal kee toog sama wetu bàjjan dafa toog sama njaatige la jeg ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu président fédération waaye di nuyu ñëpp xam nañ ne ku ne fa nga toog war naa la fa bëgg fekk jox la loxo ba nga xam ni ci man nga bokk wala ba nga xam ni ci yow laa bokk monsieur le maire jërëjëf yàlla na la buur yàlla doole taxaw koo xam ni saa yu toggee sag bagaan dina la fekk fa nga toog suy taal war nga ko caa jàppale te nag ñëpp laay waxal maire Jumóoru mii koo xam ne buy su yàqee bu toggee ba yàq fa nga nekk ak bagaanam dina la fa fekk. fa nga nekk ak bagaanam dina la fa fekk suy taal war nga caa góorgóorlu yal na lu ko buur yàlla fayal bu fekkoon ne dafa yónnee adjoint bii. su fekkoon ne dafa yónnee premier adjoint bii toog te xam nañ ko. te xam nañ ko xam nañ ni am na barab yu mu koy yónni. te xam nañ ne am na barab yu mu koy yónni ndax du fépp lay mën a def bu ñëwee su ñëwee dañuy doy sëkk moom bu ñëwee day doy sëkk kon bu ñëwee ànd ak premier adjoint ni leen lii laa am ñëw naa maak moom ñu ngi nii dañuy gën a doy wax ji du gudd ndax xam naa ne am na ñuy xaare te li ñu war a wax wax nañ ko yeete biñ ci war a yeete yeete nañ ko sëñ Jumóoru mii dafa ne bis bii nga xam ne bisub yàlla la wallahi bisub yàlla la di nuyu doomu góor gi doomu Serigne Mbaye Diagne
président da ko wax léegi. président da ko wax léegi. ne buñ ñëwoon. nem buñ fekkul sëñ bay. te fekk ko fi. day doy sëñ. dañuy jaar ci moom. jëflanteeg moom. la war. ibnu. waladu. waalidu. waladu. mën ngaa bind waladu. bind waalidu. génne ci waalidu. waladu. waaye mënoo génne ci waladu. waalidu. est-ce que dégg ngeen. waalidu moom. mën nga cee génnee waladu. génneel alif ba rek. nga am waladu. boo amee waladu. mënoo ci am waalidu. da ngay abdi alif. kenn ku yàlla. kon. waaw Aliou nee na. lu ma yem ci sëriñ bi. olof gi mu dégg. alpulaar la di. man de maa yem ma loolu alpulaar. bu ko defee. li ñu war a wax. ñëpp xam nañ ne wax nañ ko ba pare. bu dee sallallahu alayhi wa sallam. julli nañ ci moom. ba ñëppi xam. bu dee yàlla. tudd nañ ko. ba ñëppi xam. bu dee bokk gi. kenn ku nekk. yaa ngi jàkkaarloog sa borom. di ko ak moom. di ree ak moom. te démb. te amuloon. kon lii lu am solo la. ñëw bi ñu ñëw fii. lu am solo la. ab sarxe sax a ngi. ab sarxe sax mu ngi ci biir. ndax nga ñëw ci mbokk moo xam ne. ni nga ko bëggee. noonu la la bëggee. mënta ñëw. nga fekki ko. mu kontaan. nga kontaan. sadaqatun sarax la. al ibtisaamatu. ala waji axika. sadaqatun. muuñ yi ngay muuñ. jàkkaarloog sa mbokk mu muuñ. mu ne loolu rek sarax la. te nag nit ñi ñu ngi amee yiw ci saraxe. ku la dàq julli. dàq laa or. gën laa baax. gën laa mën a dox mbokk. kenn gënu la. temps bu nu am. te mën koo doxee suñu bopp. nañ ko doxee suñu bopp. aw yiw rek la ñuy am. te addina bi fi mu ne. li fi baax. te moom la fi nit ñi wut. bala ñoo dem. mooy aw yiw. te doxuk mbokk. yàlla def na ci yiw woo xam ne. xajul ci leneen. ndax moom dong la ne woon mbokk. wàcce ko muy jooy. wala muy ñax. mu ne ko lu xew. mu ne ko dañ may dog. mu ne ko bu ci sonn. ku la jokk ma jokk. ku la dog ma dog ko. loo xam ne yàlla tudd na ci ku la dog ma dog la. loo mën ci jokk. jokkal. yal nañu yàlla boole dimbali. yal na yàlla dolli jàmm. ci réew mi. ci dëkk bi. ci kër yi. ci njaboot gi. yal na yàlla dolli jàmm. ci réew mi. ci dëkk yi. ci kër yi. ci njaboot gi. yàlla ci loxoom la nekk. moo ne ñaan leen ma ko. ma may leen. ñaan nañ ko. yàlla nañu ko yàlla may. bidaaya rasul alayhi salaatu salaam. ñëpp la gëm Moussa la. ñëpp la sant. ñëpp la ñaanal. nga dégg ko. nga ñàkk ko dégg. maire moom bu fekkoonte ni mooy bii firi yaay sax. ànd ak saaba. sax boobu dañ la koy nangul. nga doon ko. ndax def nga ko ci tund wi ñu nekk. yàlla na yàlla boole taxaw. Serigne Mbaye Diagne. suñu góor gu baax gi. ma yokk ci sama goro bi. yàlla yàlla guddal sa fan. même bu libaas ree. man wax naa li may wax ba pare rek. sànni naa ko. bu mu neex rek faral. tabarakallah. mu tàllal loxo ñu la bokk ñaan. ñu yéene. sama nijaay seen naa ñang. boo gisee jaaru fi. soxnaam moo xaw a taw tuuti. bu soobee yàlla. Sidi Ba Sarr. sikarkat. moom dafa xaw a tawat. yal na yàlla saafara ko. ñu ngi ciy fàttaliku soxna Ndikku. di ko defal ñaan.
génnee fii buñ génnee fii man mii maa ko fàtte woon man rek maa ko fàtte woon wax waaye loolu am na loolu am na te itam xam naa ne yoon wi yëpp xam naa ne yoon wi yëpp ñaani yoon wi ña nga ci biir yal nañu yàlla boole jàppale jaayru ñu yéene soxla yëpp rek nag sëñ Abdoul Aziz mu baax mu la Abdoul Aziz mu baax ma radiyallahu taala da daan wax naan su ngeen dee ñaan bu leen fàttee waxaale xoromus cin li bu leen fàttee waxaale xoromus cin li ndax mën ngaa dem ba jamono joo xam ne togg nga loo xam ne xorom da koy defar te guddi na te mënoo am fenn xorom da koy yàq bu boobaa yal nañu yàlla dimbali bismillah kon mbokk yi lii mooy li leen jëloon diw seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar ñuy sant ñëpp gërëm ñëpp di siyaar ñëpp di sant ñëpp gërëm ñëpp seen taxawaay bu rafet di gërëm sëñ Libaas wax dëgg yàlla ñëw nañ fii mu yëg ñu faale ñu teranga bu ne mu defal na ko ak sunu baay Mbay ak Thierno Alpha ak waa kër gi yëpp tabarakallahu kon seen mbokk daal lii la leen jëloon fi nga xamee moo di géew nekk ci ginnaaw kër Momar Sarr seen mbokkum taalib Mbaye Ndiaye bu Mbadiar xam naa ñu bàyyi leen ak programme bi ci wàllu yëgle yi ak li mu àndal yëpp tabarakallahu yàlla yàlla dafa nu jàmme ànd ak jàmme Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Ndiaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Ndiaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Ndiaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rob ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Ndiaye Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Ndiaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Ndiaye